asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu taxaw ndoxum Touba ñoo ngi fii ci Touba Tindodi ci liggéey bu am solo bi nga xam ni Touba ca kanam Maawu Rahmati Ofor hydraulique ak daayira premier yi ak Touba Almarousa reeteet ndoxum Touba ñu ngi koy amal fii ci Tindodi ngeen xam ni équipe bu mag lañ fi indi ndax bu ngeen gisee liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokki taalibe yi ñu ngi ko fi def ngeen xam ne liggéey la boo xam ne bu mucc ayib ndax ay jamono yàgg waa Tindodi daf fi bari ñoo xam ni dañuy jàmbat ñàkkum ndox. looloo tax jëwriñ ñi gis ngeen li ñuy def wax vanne de sectionnement lañ fiy def daanaka saaru corniche lañ fiy def ci ay vanne am na vanne bu nekk penku am bu nekk sowu am bu nekk gànnaar am bu nekk Saloum kon day mel ni vanne bi féetee Saloum moom jumaa jëla jëm wan bi féete sowu Tindodi ndoxum Tindodi la yore wan bi féete itam penku mooy wan bi nga xamante si ni moo jëm moo jógee forage su Ndaamaatu bi jëm soow mooy jëm forage bi nga xam ne mooy forage wu Gédé bi nekk ci yoonu Baxdaad wi liggéey bu am solo bi fi gars yi def nag tey jii lañ leen bëgg a xamle. ñu ngi koy taxaw fii ci yoonu Tindodi bi maanaam fii dafa nekk barab boo xëy ni ñeenti conduite moo fi daje mooy bi jógee forage wu Baxdaad 250 la moo ñëw fii bi jógee forage Tindodi 250 la moo ñëw fii bi jógee Ndaamaatu 250 la moo ñëw fii am beneen 250 boo xëy moo fi bàyyi ko jógee jëm jumaa ja waaw léegi nag liggéey bii ñu fiy def loolu la ñuy wax dañ fiy def ay vanne de sectionnement vanne yoo xëy nii fépp foo xëy ni soxla nga ndox ma jëm fa da nga xam ni nga koy lijjantee ba mu jëm fa parce que des fois da ngay gis foo xëy ni fa muy nekk côté boobu day nekk montagne ñu war a xool nan la ñuy def ba orienté ndox mi mu jëm foofu bañ a jëm benn côté moo waral ñuy def lii nga xam ne bu na tey forage sàngam panne na au lieu que ndox mi di dem benn côté mën nañoo fexe ba forage boobu panne ñu mën a seet nuñ lan lañ koy def ba tourner ndox mi mu xaw a jëm foofu pour may leen tuuti bu fekkee ne dafa ëppee benn côté it war nañoo xool ne ñii seen i sens ñi ngi xelli ñii mun yéen seen robinet mënut a xelli danañ mën a xool nan la ñuy régler affaire yi ba ñëpp yem kenn ku ne mos dara. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi fii ci wetu garage Daara Jolof liggéey bu am solo bi nga xam ne taxaw ndoxum Touba mi ngi koy amal di amal liggéey bu am solo fii gis ngeen kàmb gi liggéey bu am solo lañ fi fas yéene amal tey jii lan lañ fas yéene amal dama koy laaj sëñ Saliou léegi mu andi ma ci alerte ci premier yi la bokk lan lañ war a def fii dëgg-dëgg muy deuxième étape bi nga xam ni ñëw nañ fi tey jii ngir fas yéene boole tuyau yi. benn tuyau boo xam ne nii moo fi jaar tuyau boo fi jaar nii dafa am ndox lool mais waa ko Souleymane Ndéné Ndiaye côté yi nii ñoom dañoo mar bu yàgg te tuyau bi am na doole trop. 200 la. tuyau bi nag 250 la tuyau bi bu fekkee maye nañ ko ak tuyau bee ne waa gox bee ndox mi doon jooy ndox moom instant bi toll saafara mën naa jàngoro mën naa saafara day saafara waaw waaye tuyau bi dafa xóot nag ba pare dafa am pression. man xeetu liggéey ngeen fi bëgg a def. liggéey mucc ay liggéey yoo xam ne bu ñu paree ñu programme ay wan yoo xam ne nii suñ ko tëjee du jar ay fay ay forage ñaari wan lañ fi programme yoo xam ne maanaam yëpp yoo xam ne yëpp dañuy dox su boobaa maanaam ay fay forage dootul mën a amati waaw nga xam ne boo bëggee liggéey nga ñëw liggéey sans ngay laal forage waaw loolu daal lañu bëgg a liggéey pour bëgg rek maanaam lépp mucc ay rek waaw kenn ku ne di mos dara te incha allah tuyau bi sax ñoom dañu am ndox ndax tuyau bi dafa am doole am na pression trop